diggante siin mënul te ñëw Europe mën ta rayee mën ta jege fi nga ne kooku kay mën nga ko dénoncé waaye doomu xaram yoo xamante ni piste la nekk ci kaaw bi di tambaambalu yore oto di taxawaalu warul de nga dugg ci di jaay jàmbaar dinaa ci dugg man di jaay jàmbaar naan waaw damay gis am dëgg gi laa yore daal danaa dëgg ndey réew mi ma te damaa bëgg dund man bu ma la tooñee nga mer sax ma lee xam nga rek gisoo li mu def duudu yoonu jàmm daa sori xool li mu def duudu man damaa juum ne duuruur ci la bokk day buuxi day comprendre ma gars yi naan maan déet du duudu mais yow da nga yeew rek boobu mais su ko yow kooku da nga yeew rek parce que man gis naa la ngay live ma ne non su ko dafay mbalak xam naa ne day mbalak laay foo de sama yaay rox moo live rox aadamoo ca biir ma rombaleen dugg ca ñëw rek naanaguma kafe sax naan leen duudoog bàccak ku ne ma tudd la duudu ne day dem ci criminalité mais su ko affaire liste bi man gis naa ci ñiy tooñ ay ñi ngi ciy wax ay kilifa yoo xam ne wax dëgg yàlla ku ci mel ni Sanex ay yaa ko wax de man de waxuma ko mais ñii dañ yebaate tey jii def naa benn vidéo léegi nii di leen wax ne liste bi góor jigéen yi ci nekk ñi ngi lëmbee xelu sénégalais yi di ci dugal Pascal buñ ci dugalee Pascal xam nañ ne Pascal du góor jigéen xam nañ ne Soko du góor jigéen mais buñ ci defee 5 góor jigéen def ci 3 ñoo xam ne nekkuñu ay góor jigéen dinañ ne non ñii moom dañuy caaxaan rek donc seen xel yi nañuy lëmbee ba pare. Pascal. yow dinaa la bala ngay développé dafa am lu mën a bëgg a tëmbalal. Pascal. da ngaa baax rek. Pascal. fi réew mi toll. man de duma weddil kenn man daal duma góor jigéen leer na ma. man duma góor jigéen de mbir mi fu mu toll nii. mënoo xam ku ci bokk ku ci bokkul yow gis nga sëriñ bi doon kata Ahmed Cissé. sëriñ bi doon kata Ahmed Cissé bu muy jàng école jàng daara ja. sëriñ boobu day toog ci ay mbooloo wër ko sikkim bi weex tàll la te moo ko doon jàngal alxuraanu karim di ko katta bu ne ko tabat yaddaa abi lahab bi dugal koy ba addina bii kenn moo fi jert miimal man day sama bopp doy na ma sama bopp laay miimal de man daal xam naa ni góorgóorlu naa ci réew mi ba buñ nee Soko rek ñu ne doomeeraam jooju ak a bëgg a ween ak a bëgg a cus loolooy sama kàddante man de kenn du ma jën góor jigéen moom yàlla doopal na ma maa leen gën a yeewu gën leen a muus maa xaritoog jigéen ñi déggoo ma de man de boo ma déggee ci coow xamal ni coowal jigéen la jigéen rek lay doon man dinaa gis ay paxu puub ma ciy dugal li ma yàlla jox waaye man xanaa doomu xaraam laa man waaye man bu boobaa ma xam ni sama yaay ba jurul góor quoi mais am na loo xamante ne rafetul yow paxu day loo ci dugal sa pax non mais non pax ñàpp ay puub man tànk maa ngi dégg benn journaliste benn animateur mais ñii dañoo salte waay boo xam ne tilim nañ na benn góor boo xam ne dañ ko fay 2 millions pour mu tëddee góor bi 2 millions gendarmerie la mujjee xaw ma nag vous êtes au courant de cette information waa ji 2 millions la ko waa ji dit fay ko mu kidnappé téléphone am mu jël téléphone am dem ci web bi récupéré xaalisam waa ji dem porte plainte ne dañoo sàcc téléphone am gars yi jàpp ko mu ne leen day fen néegam boo fa demee daal yi fii la féetee lal bi nii la nekkee télé baa ngi ne le daf ma oo ne ma dama bëgg na tëddee ma yëkkati 2 millions la léegi nag problème bi mooy bu ñu demee ba bay jàpp góor di ko tëddee mais kon jigéen amatul valeur Sénégal kon góor ñi am nañ noonu valeur ba moroomu góor yi di leen wër. Pascal. ci jot na nag. Sénégal xaatim dañoo wopp dañoo war a jàpp yóbbu leen dugal leen ay Sénégal xoolal ñu pikiir leen ñii bon rek quoi bon nañu de. waaye déggoo li ma la wax gis nga seen sida bii dañ leen war a jàpp te gis nga artistes yi ma ci dégg nu mu baree bul ci miimal kenn
bul ci miimal kenn. après naa la oo de uyu ma. ñoo fi gën a infidèle dëkk bu ñu dem kat fa. am na ñett ñu demoon de. ah am na tey démb am na 3 personnes yu uyu woon. am na 3. am na 3 yu uyu woon. kan ak kan la. excuse ay kii dinaa la ko jox après. exclusivité non wax ma ko fii. Pascal joxaale ma ko dégg nga. man nga ma ko jox fii. waaw damaa lu non ATM yow Amérique nga nekk yow ATM yow sa gàtt nekk ci du ma la ko jox mu ATM yow Amérique nga nekk. mais maa ngi nii ko sama frère bi. Pascal yow jaaxle woo. man ci benn waay jaaxle woo ci benn waay. mooy animateur boobu nga xamante ni bu masaan a sol siletement sax da ngay gis karaw dënnam gis cusam gis ay jumboxam mu yambar lool sax te mu xaw a yor taayu Pape Cheikh Diallo waa jooju buy dox mel ni homosexuel mu dégg ñu tudd turam boole ko ci liste bi waa ji sopp boole ko doon góor yàlla yow keroog kàddu yu mu wax ba ma juddoo ba léegi ma suma kaa dajeeg moom mais man góor yàlla laa man moom waaw bu leen ma ci dugal fu mu toll nii ñu doon nooyal ñëpp ngi dëgëral barki Seydina Mohamed bijje boobu di animé waaye yow kooku ay jigéen lay àndal yëfi jigéen lay def day melestiku di mañeeru def na vidéo bu ne muut waaw dafa am lu mu bëgg a wax man damaa waaru jommi naa te ko bu adduna bi yamoon fi tey adduna bi su fi yamoon tey jii nii néew ma du ñu dugg àjjana de mais dinañu raxas ba pare parce que ñun xam nañ lépp ñun xam nañ on connaît kii peut-être am na ku may dégg ci kër gi sax waaye ñeme ma koo wax waaw ñi nga dul xam mooy ñi nga xam ne mooy high level bi li si kaw mais Pascal maanaam ñooñu bu leen ko foogee ma ni Pascal mais jeeg yu ndaw yi ñun xam nañ ñëpp Pascal sunu biir kër gi sax ñun naan sunu biir kër gi sax man am na ku ma ciy dégg mais xam nga ni man ñeme ma koo wax en tout cas daal Mame Matar Gueye moo ñu war a firi rek. kii Choco nga ne fan am na koo ciy dégg. ma ne sunu biir kër gi si lu ñu bokk ñun suñu ATM noppi non non Choco bu dugg foofu uyu ma Mame Matar Gueye ma so ATM am na ATM ñu nekk Europe ñun ñoo nekk Europe Mame Matar Gueye nañu yeewi parce que Mame Matar Gueye bu ñu yeewulee moom bu demee alaxira da koy layoo suñu borom de nag suñu borom da ne ko ñii mais man dégguma Mame Matar Gueye naan Alexis Thiam ci la bokk non Mame Matar Gueye da nga solal sax da nga solal sax non Mame Matar Gueye dégg naa ko mu naan Alexis Thiam mi soo ko di wax Alexis Thiam man ci mais dambal Alexis Thiam ku ko ci bëgg a boole damal nga xool damal dambal de yow Alexis Thiam mi nekk ci TikTok